salaamaaleykum mbokk yi xaritu téléspectateurs yi ñu seetaan ci Senegaal TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen dalal seen numéro 2 noo ko gisee tey nag ñu ngi fii ci mbedd Grand Yoff fii fas yéene waxtaanee mbirum làmb ñu dem xool askan bi nuñ ko gisee. làmb léegi kenn du ko tege ci télé da ngay gis c'est rare ñu teg ko télé léegi làmb da ngay gis promoteur tëggu ko du ko diffuser ci télé bi day jël code ne da koy jaay te du ñëpp am xaalis pour jënd code te bu njëkk ba da ngay yor sa télé mun nañ ko seetaan ci télé yi est-ce que comprendre nga léegi kenn amatul temps tamit maanaam jeunesse bi kenn amatul temps da ngay nekk ci kër kii yor portable am kii yor portable am maanaam mun nga toog fi ngay toog seetaan làmb ji fi ngay toog boo amee connexion est-ce que comprendre moo tax jot amatul ak réew mi fu mu toll quoi yaa ma gën a xam. parce que Sénégal nekkul ñëpp am nañ moyen pour jënd pass bi quoi xam nga loolu moo tax après nag comme ça bu njëkk ba dañ ko doon teg télé ñëpp di ko mën a seetaan en direct mais léegi te ñëpp amuñu kii ñëpp mënuñu tiim benn téléphone di seetaan te ñëpp amuñu moyen bi loolu moo tax quoi mais bu ñu ko doon teg télé rek ñëpp dinañ ko mën a seetaan avant nga quoi. làmb bu njëkk moom bañ ko daan seetaan moom dañ ko doon seetaanee tous en famille ñu toog si salle bi foo café seetaan si jàmm mais léegi moom waaw loolu amatul téléphone yi tamit am nañ ci part parce que léegi téléphone yi ku nekk yaa ngi dugg sa néeg di ko seetaanee sa télé di ko seetaanee sa néeg tax na léegi pour toog en famille day xaw a nekk problème. non làmb bon mën naa bañ a wax sax utiliser terme dee na mais doole mu ngi wàññeeku te mën nañ ko yëkkatiwaat làmb mun na amaat doole gi mu amoon bu njëkk mais loolu nag li nga koy may mooy des na ci mbër yi ensuite ci supporters yi parce que dañoo war di sensibiliser supporters yi nga violence gu bëri gi ne ci làmb moo dawloo sponsor yu bëri tey Orange xamee woon nañ ko comme sponsor bu gën a mag ci làmb ji tey li gën a tax Orange ak yeneen yi ñu mel rocceeku ci làmb violence yi tax parce que jàpp nañ ni violence yooyu noonu mënul ànd ak ñoom seen collaboration ak promoteur donc loolu moo taxoon léegi nag li solution bi mooy ñu jéem a sensibiliser jeunes yi mbër yi surtout di faral di wax que seeni supporters pour ñu wàññi violence xam naa ne du fi jóge mais pour ñu wàññi bu ñu ko wàññee ce sera une occasion pour permettre aux sponsors de revenir à nouveau gën a mën a mayaat làmb ji doole quoi je pense que loolu mooy solution bi. chaque affaire yi da ngay teg ay internet jënd pass yooyu noonu yu mën a arranger famille yi mais su na ko nekkee teg télé kese famille yëpp dañu mën a dajaloo quoi yu mais ay Gaston ni ko laay ñooy yàq affaire bi. affaire yëpp éducation yi la rek xam nga nit ki ñu daan yare ak léegi bokkul quoi léegi da ngay jur sa doom doo ko mën a yar xam nga. mbedd bee koy yar da ngay dégg lu bari ci ñoom mais bu njëkk boo ko rek tey jamonoy Moustapha Gueye jamonoy Tyson bokkul léegi la télé yi gën a bëri léegi la booy yi gën a tas njaboot yi gën a tas boobu ay télé noir blanc moo am ñëpp dañuy dajaloo parce que benn koñ benn télé moo fay am ñëpp di dajaloo looloo tax léegi nag léegi la gën a bëri télé léegi lañ gën a tas loolu moom ci éducation yi la mais man samay doom man su làmb amee ñenn ñi ñoo def message mais ñun ñëpp sama kër lañu nekk sama biir nekk. loolu lenn ko waral aussi tamit mooy déjà de technologie dafa avancé souvent ñu bëri lamb yi léegi seen téléphone lañ koy seetaanee wala tamit CNG xaw ma ñan la mooy ñi di jaay lamb bi tout ça am na ñoo xamante ne tey jii nii am nañ pare su jënd comme xaw ma seen kii code boobu noonu comme ak ku si mel ni man sama genre bi xalaatuma nekk nan maa ngi jënd code man dama koy jàpp sama téléphone xool ko TikTok souvent ñenn ñi dañ def live bi tout ça bon loolu tamit yokk na loo xamante ne tey jii nii ñenn ñu bëri seetaanatuñ làmb te aussi tamit loolu dafay rey culture bu gaay fàttali tamit làmb culture Sénégal la donc télé Sénégal yi ñoo ko war a jaay même sax bu dee ñoom dañ koy jaay par code yaakaar naa télé Sénégal yi ni ñuy def booy lijjanti ay match di ko teg yaakaar naa culture Sénégal mooy làmb donc yaakaar naa ñoom war nañ si mën a xaar seen tànk tuway bon jënd ko ba askanu Sénégal mun see jëfandikoo nga xamante ne du ñu am benn problème bu ñu koy seetaan aussi. waaw violence bi si làmb ji moom bëri waaw wax dëgg yàlla ndax léegi jeunes yi amatuñu xëy bu ñuy xëy ndax léegi ñëppay chômé moo tax violence bi bëri agression yi ba tax ne léegi combat bu amee kenn dootul ñemee génn da ngay teel a lijjanti li ngay lijjanti dem tëddi buñ si mënee jàppale tamit jeunes yi ñu jox leen emploi dina si baax tuuti ndax tamit dina wàññi lu bëri tamit si violence bi si làmb ji. si mbëri la quoi parce que mbëri yooyu ñu ne commencé affaire boobu noonu ñu commencé ay affaire violence affaire teg baan yooyu noonu loolu soo ko defee say supporter day gëm noonu la fa demee quoi yooyu ñu ñoo ko war a njëkk a bañ avant supporter di yow. làmb xam nga violence dañuy wax violence mais violence bëri wu ci dafa am ñoo xam dañuy jóg uniquement pour def lu ñaaw man làmb amul lu ma ci deful boo déggee ndóobu Balla Gaye man la Yékini man maa ko sotti woon bu su saw Yékini
la de guerre maa ko njëkk a jox poids mu yëkkati la de guerre bi ngay dégg en souci seen tudd lu bëri xamuñu ko mu nga làmb ñu bëri am na ñoo xam dañuy jóg uniquement pour agresser sàcc kuñ ci jàpp dañ la war a rey mu jeex wala ñu teg la ay daan stade léegi day am dimanche man du ma dem stade parce que mën nga dem gars yi ñu bëri xam nañ ma agressé la nangu sa moto jam la nga dee jeex na amul problème quoi nga tëdd benn 5 ans génn balaa caag damay woo samay doom toog ak ñoom sama kër toog seetaan tel moobu jaam da ngay dem ñaaw sax ñu buub la yóbbu naan est-ce que du agresseur te man du ma tóotu ma naan dama xam sama bopp moo tax loolu la quoi. mais après beneen affaire bi tamit mooy affaire agression yi comme ça lamb léegi lu si jéem rek comme ay affaire mi-var yooyu quoi ay grand laa def ay phase laa def yooyu noonu moo jéem si lamb bees loolu moo tax agression yi day bëri ñu bëri du ñemee jéem pour dem seetaan yi combat am na ñoo xam ne duñ bëgg a dem stade sax mais dañu bëgg a dem quoi mais duñ ñemee dem parce que mën nga dem sa téléphone des foofu wala sa bagage yi des foofu wala ñuy gaañ la yooyu la yooyu moo tax quoi. mais maanaam loolu yëpp dañ koy kii ci tënk ci yarin bi la quoi parce que xam nga xale yi ñoo amatul éducation bu njëkk ba comme ni nga ko waxee dañ daan toog lamb da ngay toog sa kër nga seetaan ko en famille ah lamb da daan jeex sax kenn du tiit quoi mais lamb day jeex ah waaw léegi dafa bëri ay agression ah ay lu ne mooñ ci lu ne nit ñee ngi ciy dee maanaam te lamb maanaam dañ ko daan def pour foo mais léegi lamb dañ boo déggee lamb rek da ngay tiit da ngay gis ñu dëkk ci côté alentour yi sax dañuy tiit ah kenn du nangu sa doom génn maanaam te loolu te ñu ne mooy suñu sport national te sport national boo ko waxee kon maanaam waru di indi ay violence quoi maanaam dafa war a wootee jàmm parce que lamb bu ñu ko daan organiser jàmm moo tax ñu koy organiser pour dajale nit ñi ku nekk waaw ñi nga xam dañoo xuloo woon sa jiboo mais léegi lamb dem nañ ba gis ne léegi violence bi da cee bari lu ne am na ci mais maanaam éducation bi la quoi maanaam yarin bi rek moo des yarin bi moo des xale yi kenn nangootul liggéey maanaam ñu bëri dañoo yombal seen vie léegi dañuy gis ne lamb ci la ñuy profité maanaam lamb amateur yi ñoo ngi dem seetaan ba léegi ñi nga xam ne lamb moo leen yóbbu mais am na ñoo xam ne dañuy dem pour saltel maanaam léegi yow tey lamb yi même ci nga xam ne mbëri sax seen jëm bopp maanaam léegi ñoom ñooy ñoo di violence parce que ñoom ñooy wax yenn paroles yi parce que démb boo xoolee télé Bécaye Mbaye moo ngi koy souligner ci combat Jarko bi ak Ada Fass bi parce que maanaam léegi lamb da ngay gis sa ñaari mbëri sax dañuy waxante ay wax yoo xam ne léegi supporters yi ñooy dégg loolu après loolu mooy indi influence mais maanaam bu ñu doon woote si jàmm rek maanaam bu ñu toog wax supporters yi nañ ñëw ci fair play maanaam xëy na coow yi du am ak dara du am quoi waaw man loolu laa ci gis quoi. boo xoolee fii yow ko wax lamb dafay ne violence ko wax lamb dafay ne agression mais je pense que Sénégal am nañ ñun ay matukaay yu doy yoo xamante ne war nañ koo mën a jël si lamb si boson tey jii nii maanaam boo demee si camp militaire yi wala nga dem si police yi ñoom bari nañ fa trop donc yaakaar naa pourquoi pas ñu jël wala comment dire GMI nekk si camp yi wala gendarme nekk si camp yi génnee leen comme ça ñu def ay genre comment dirais-je comme chaque 100 mètres yow comme bu dee en grave mooy bëri policier yi wàcc fii wala GMI wàcc fii. parce que dañoo toll jamono joo xam ne kenn talul kenn ba pare boo xoolee Sénégal fait partie pays yi nga xam ne moo ëpp ay jeunes te boo xoolee jeunes yi kenn liggéeyu si kenn xëyu si loolu tamit day gën a yokku influence agression si làmb ji waaw man sama gis-gis loolu la moo tax jamono bu ñu toll nii gën a metti loolu parce que pour man dañu war a jubbante suñu réew Sénégal parce que dëng-dëng bi bëri na loolu bëri na loolu dañu war a defar daal jikko yi Sénégal xam ne benn réew la ñun ñëpp a ko bokk ndax suñu Sénégal la tey Sénégal bu yàqoo man si laa bokk keneen ak keneen si la bokk waaye Sénégal bu baaxee ñun ñëpp la comme lépp lu mu mënta doon rek nañu boole xol yi boole jikko yi ñu doon benn man loolu la sama gis-gis. teg naa sama bët wax dëgg fa yàlla am na koo xam ne maa ko jàppale sax jour lamb bi passé barke alxuraan sama kanam nii la ñu agressé gars yi waaye dafa paar na essence la ba ma yor benn essence bu mool bu rafet mais gars yi nu ko noonu maag sama benn waay ñoo arme la génn moo tax gars yi bàyyi moto mu dem wóor na alxuraan xoolal kor maa ngi gis ci toog gars yi nga gis ñuy dóor moto yi di ko jégaloo si tali bi loolu du yoon. lii lañ leen indiloon ci seen émission noo ko gisee ñi leen di jox di daje si beneen numéro incha allah.